جميعا. بسم الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. السلام عليكم waa Sénégal mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu xàq te di leen baalu xàq di ñaan yàlla ñu yàlla boole baal di nuyu kilifa diine yi di nuyu kilifa aada yi di ci jiital ci kilifa diine yi ki nga xamante ni mooy Serigne Babacar Sy Mansour di suñu bunt ci kër maam Seydil Hadji Malick loolu la ñu demee ko Touba loolu suñu maam bu tedd bi Serigne Mountakha Bassir ak njaboot mbooleem njaboot maam si Ahmad Bamba loolu la ñuy demee fële ca Yoff nuyu xalifa ba Yoff Laayeen ñu dem Thiénaba loolu lañ fay demee nuyu xalifa ba ñu nuyu tamit waa kër Cheikh na Cheikh Saad bu baax a baax baaxul xeertu waa kër maam Cheikh Ibrahima Niass ñu ngi leen di nuyu bu baax mboolem kër diine rek ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di nuyu téléspectateur yu Jama TV yëpp ñu ngi ñëwaat tey suñu émission bu tedd bi waaye suñu émission bu mag bi di émission diwaan bi di nuyu borom kër gi bu baax suñu DG Hadji Wuri di ko ñaanal yàlla yal na ko yàlla sàmm yal na ko yàlla barkeel yal na ko yàlla aar làq ko fa yàq yeegul ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla def télévision bu mag bii di Jama TV yal na ko yàlla yokk yóbbu ko ca kaw a kaw di jaay Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam waaye loolu la ñuy demee ca Yaraax nuyu mboolem fa yeewoo di nuyu waa Yaraax bu baax a baax di nuyu sama sëriñ sama bàyyi xool Cheikh Seydou Amadou Mansour Sy Djamil ibnu Cheikh Seydou xanaa loolu la ñuy demee ci hôpital yi nuyu ñi nga xamante ni ñoo fa tëdd di leen ñaanal yàlla fëgg seen bopp te delloo leen ci seen si sago fi jaay Nabi Mustafa di nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne jaan seen fayte ginnaaw di ñaan yàlla leen fa yàlla génne di jaay Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam loolu la ñuy nuyu nag di leen ñaanal yàlla jéggal te yoon lépp te xaaree leen aljana bi jaay Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam tey nag ñu am suñu rakk yi fi teewal indi fi suñuy rakk tamit ñëw fi indi fi seen bopp fekk si seen bopp di jabootu ma macha allah ñu nekk ay xale yu baax xale yu ràññeeku fële ñu jógee ca Yaraax montagne nekk fa wane fa xar kanam bu rafet macha allah kon bu ko defee rek ñoom tamit ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen gërëm kon bu ko defee nag ñu nuyu Seydina Ali ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaw Modou ñu ngi lay ziar bu wér. di la jox sa waay barki sëñ Tuuba di la tuubal nag bu baax a baax. kon na Maam Fallou waaw yow moom borom baax nga. waaw loolu noonu barki Maam Fallou. yow nekkal si jàmm rek naa la jàmm sonal ak lépp. barki sëñ Tuuba. jërëjëf aywa bu ko defee ñu nuyuwaat tamit ki nga xam ne moo nekk suñu loxo ndeyjoor di suñu rakk tamit moom ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. ñu ngi lay fay. di wax asalaamaaleykum. ñu ngi ziar ñëpp. di baalu ñëpp àq. te di leen baalu àq. dëgg la di ñaanal ñëpp jàmm. di wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba. jaraam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. dëgg la ñaanal Baye Galas Mbacke yàlla na yàlla yokk leeram. taamu si barkeem. amiin di ñaanal sëñ Abdul Karim Mbacke yàlla na fi yàgg loolu tànd ak wér. amiin di siyaar kulluhum. dëgg la képp ku ñuy bëgg ñu ngi lay màggal. di la siyaar di la jox sa wàccuwaay. dëgg la yow moom dootuñ fi nekk sax di wax si sa mbaax. dëgg la ndeysaan. dañuy ñaan cat Cheikh loolu rek. amiin waaye te nga yeggaleeg sa sago. amiin jërëjëf di ziyaar ñëpp di ziyaar waa kër gi tamit. kon nag bu ko defee nag tey yaakaar naa dañuy teewlu sunu ñaari rakk yi. macha allah ñu ñëw nag si karal ñu. béggal ñu ci maam Serigne Touba mooy béggal ñu ci maam Cheikh Ibra wala tamit ñu béggal ñu ki nga xamante ni mooy Serigne Saliou Mbacke macha allah kon bu ko defee seen alim aywa ñu bàyyi la nga dugg ci sikar yi aywa bisimilah. jërëjëfati borom Touba. jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall Lamb. Baye Galas Mbacke yàlla na yàlla yokk leeram te ñu si baax. amiin bi jaay Mustafa. bisimilah nawaan yàlla barki borom Touba. jërëjëf. ba mu tàmbalee mag ñaa ngay ree naan lee do waye ku ko njër Touba ngi tey Touba ngi tey ku ko reere woon mooy gan gellay ku ko soobaraw Seex Bamba kenn du ko sooru tey ndeysaan ña ko reere woon
di ka mengalek hulamaaya waye ba ñu leen jëlee teye leen fa Ndar moom rek a way Seex Bamba giirub atam ga mu def Gabon laxasaayu waye nasaraan sa baña mbooloo taxaw wax moo di way li jamilaawu alal xadim mi ki yàlla may jërëjëf Sëriñ Tuuba sa jëf la ko yàlla fay sa dem ga lay tàkkaleek dem bi yëpp xam ne kii ay am ndaw lu ñu ñëw ci Bamba daal di koy dee ni ko soxna Faat Jaxate am na gantay mu jël loxoom bu tedd booba Mbàkke amin dellu jël xalimaam ga bind sa ay bayit lii saaliha jaapil la naa jaata bi saaliha hattaawu zamzam fi sama adahrihi waj alu minhu waj alu kaaliya waaye am na bisit sëriñ bi ñëw di soññee si ab jotaay ràññee jotaay ba sëriñ Saaliw Mbàkke moo nga fa ñëw ci biir sëriñ bi ñëw fekk ko fa sëriñ Isaa Jeen naka xaw a puus ko la mu jubloon sa puus ga mooy mbirum teral ngir Seex Bamba ñëw am fu mu toog fu jàpp ndal sëriñ si xëccaat ko mu ñëw ba jegge ko Isaa ngi toog keroog boobu mu dal ni ko Isaa xanaa xamooma keroog sëriñ Isaa daa génne junni jox ko sëriñ Saaliw teg ca yéene taxawlu naan yàlla na sëriñ Tuuba naan defal suni mbir baati nan wa baana waaye alhamdulilah ñii sant fii Seex Bamba tey ngir moo taxaw julli woon fa Ndar ba ñu sañ ko tey rakkam ya mooy soveta si ñuñ mooy dox ba tey magal ko mooy li war si ñuñ di ko sant dafa jaar ba woy ku jiddul Sëriñ Tuuba keroog si ñëwoon nga woy soldat sa ak waa tribunal keroog ñëpp a xëy gañu naan borom Ndar ñëw taxaw tikk yàlla tey ma nga mette naan leen medd maay seen yàlla tey ku mu woo keroog présent nga wax baa nee nga woy ek seen daare yi bu ma kenn lay tegal leen si ku ne wii ma fay waaye ku ne noo ma rey ba mu daldi xëy lislaam di jooy foofee ca Ndar doon waaja woy Seex Bamba yaa gantal keroog yeno yoon ba woy ba mu dellu see kenn jàmbatul boobee ba tey budul woon a Sëriñ Tuuba dani nasaraanu tey xawlan wa fii lan moo waral muy Bamba aywa mi ngi noonu Seyna Aline ci am ndaax yi am solo yi nga xamante ni yëgati nga ko di ko béggalee mbokki Jama TV yëpp macha allah yéen moom buñ leen déggee rek suñu xol dafay sedd waaye buñ déggee seen kàddu rek suñu xol dafay tooy lool macha allah ngeen yaru lool mën li ngeen di def macha allah kon nag bu ko defee ñu bàyyi sëñ Modou moom mi nga xamante ni moom bu yëkkatee rek xol yëpp dina sedd macha allah ayo bu ko defee di Baye Galas Mbacke si ndiidi la ilaha illallah ndeysaan est-ce que Baye Galas si ndiide yal na la yàlla fay la ilaha illallah Baye Galas si ndiide yal na la yàlla fay adduna bi amul solo loo fi mënta gis dafay jeex adduna bi faal amul solo boo fi amee amoo solo boo fi amulee amoo solo alaxira moo am solo
dundu ba deete baaxuloo ak dox ba deete yegguloo dundu ba deete baaxuloo ak dox ba deete yegguloo ak gas ba deete bënnuloo ay waay Muhammadu ya Rasulullah sallallahu taala ndeysaan wa sallama yàlla la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama la ilaha illallah Muhammadu ya Rasulullah sallallahu taala Allah sun borom moom moo di sàkk moo di rey moo di buur bi lalaaw na be yàlla tànn Mustafa def ko muy ngën gi mindee la ilaha illallah ndeysaan Muhammadu ya Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama jarama Seex Ibrahima Faal jarama Seex Ibrahima Faal lamp nga neel bi Bamba taal leeral nga diine yaay kamal yàlla nga dolli paraxe la ilaha illallah ndeysaan Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama Seex Ibrahima nga landina moo tax mu dëddu àdduna fekk na Bamba sotti na wàcc na aljaanay texe la ilaha illallah ndeysaan Muhammadu ya Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama Seex Bamba tegtal ko yoon wa am murid di aw baraw pexe murid ba am ngërëm bari murid ni dootu ree di tex-texe la ilaha illallah Muhammadu ya Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama yéen màggal leen maam Seera Faal yow ku ko màggal raw sama moo jekke njañ ca neexire maam Seera Faal a boori jaar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama ay waay moo yóbbu mbaaxaan ca xafoor moo tax ba xol ba dootul fóot moo tax mu sànni yattu ngóor fab yattu gëm tey laaj pexe la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama ay waay yendoo liggéey faanaane root yendoo liggéey faanaane root gaañay xarang baanaan xureet bali ganaa di xurkureet moo ko xawal daawul doxee la ilaha borom yërmande Muhammadu Seex Saaliw wetal nga noon wa taala alayhi wa sallama Seex Bamba am na Saaliwo Seex Ibra am na Saaliwo ñu jéem a roy ci Saaliwo ba ñibbi aljaanay texe la ilaha illallah Muhammadu
rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama ay waay leeram ga sar baaya si ceeb ku ñëw mu duy la ba nga fees luy nit ku ñuul ak nit ku weex ña ngay bawoo ca ngay mexe la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama ay waay ku jëf lu baax am lu baax ku jëf lu baax am lu baax ku jëf leneen faal am leneen nañ jéem a jëf lu baax a baax ba ñibbi aljaanay texe la ilaha illallah qadimo rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama yërmande am adduna day bëgg a jeex am adduna day bëgg a jeex am gaañu baax ñaay bëgg a jeex am mbër ñu ndaw ñaay bëgg a seex kon gaañi laaj naa ka pexe la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama ay waay ku woote woon ci àdduna ba ñëpp wuy si fatuna nañ jéem a dëddu àdduna te jéem a wuy ji kay pexe la ilaha illallah qadimo rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama ay waay ku nekk yéen akal lu baax di wax si ay mbiram lu baax te lépp loo mën ci lu baax ngir yàlla dee ko ko defal la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama moo yóbbu mbaaxaan ca xafoor moo yóbbu mbaaxaan ca xafoor moo tax ba xol ba dootul foo moo tax mu sànni yattu ngóor fab yattu gëm tey laaj pexe la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama bur yàlla la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama ci yàlla la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama kun fayakun laki xaat khayra rasul lilandi xaat wa biki faza zuti xaat lam yakul bil Seex Bamba baax la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama lam yanfakhinda المؤمنين كونك خيبا المسهنين يا أم خير المحسنين مصمة من سرك بري الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم يخد
يخودني مدخك يخودني لمدخك ما كفالا لا خفك وسبب مدخك كل تخين مرك يرمن لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم لم ينفخين المؤمنين كونك خيبا المسلمين يا أم خير المحسنين معصومة من سرك بري الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم يلا يخدني لي مدخك ما كفالا لا خطك فسبب مدخك كل تخين مرك بري الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم وجهتك يوم بما وجهتك يوم بما يديم لي خوتا بما الاحتواء إنسى بما من خير خاست درك يرمن لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم لا إله إلا الله لا الكرام لا الكرام مامنا وات الخرام وأنت ذات الاحترام بالانتقال سرك يرمن لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم بنا الكريم بنا الكريم إنسانك سورة لا يريم ابنك نام على ما يروم إن الذي لم Seex Bamba baax la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallama رمت بسام min xubuki رمت بسام min xubuki ردا يديم moo xurbaki من رب سام yeetil xubuki مبت الخدا ونسك Seex Bamba baax la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallama Seex Bamba رمت بسام xubuki ردا يديم moo xurbaki من رب سام til xubuki مبت الخدا Seex ونسك Bamba baax la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallama وكتو بالله سيكون fayakun بالله سيكون kun fayakun دلت منه hu an yakun za misalukum wa an yutiba man sakin macha allah jërëjëf si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf si Ahmad macha allah mboolem ku leen di seetaan rek mi ngi bég di kontaan bu baax a baax maa ngi gis sama gars yi nag ñi ngi réagir bu baax a baax ci li nga xamante ni mooy YouTube bi ndeysaan ñi ngi réagir ci li nga xamante ni nag mooy Facebook bi ndeysaan di kontaan lool rawatina nag seen waa daayra ndeysaan ñoom ñi ngi bég di kontaan maa ngi gis Ndeysaan. message yi Ndeysaan. tur yi moo bare waaye mënuma ko sax Dëgg la. lire parce que bu ma ko liiree duñ fi jóg te émission bi day jeex ndeysaan macha allah mais ñoom ñëpp ñu ngi leen di kontaanee bu Ndeysaan. baax Ndeysaan. yéen a ngi topp nag ay xale yi jara topp macha Ndeysaan. allah ci seen mbaax ci seen yaru ci seen bëgg li ñuy def Ndeysaan. ak respect bi nga xam ne jox nañ ñu ko chaque guddi àjjuma wala tous les jours rek boo ñëwee yaraax
dinañ la bëggal ci maam Cheikh Ahmad Bamba bëggal la ci maam Serigne Saliou ak maam Cheikh Ibra yàlla na leen yàlla def mag yàlla na leen yàlla sàmm bu baax yàlla na leen yàlla barkeel ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam naa dañuy dugg tijji téléphone bi rek seen mbokku taalibe yi mën a dugg parce que ñi ñuy réclamé naan bëgg nañ waxtaan ak gars yi xam naa dañ leen di jox numéro téléphone bi 78 116 89 116 78 116 89 38 macha allah boo ci wootee rek di nga jot li nga xamante ni mooy mbokku taalibe yi ñu bégal la macha allah ci li nga xamante ni mooy maam Cheikh Ibra bégal la ci li nga xamante ni tamit mooy macha allah maam Serigne Saliou moom li nga xamante ni moom la ñuy jooy te noppeeguñu xam naa après rek suñu Modou dina ci ñëw macha allah ku ñu bëgg a jot rek mën nga ñu woo ci numéro bii ñu lay jox 78 116 82 38 78 116 82 38 boo ci wootee rek di nga jot mën a bokk ci émission bi bu mën a waxtaan ak suma gars yi baax yi waaye sëñ Modou ngeen nekk ay ndaw nag di def li nga xamante ni mooy tagg yonent bi Seydina Aline ngeen nekk ay ndaw nag di tagg yonent bi tey yaakaar naa mënoon ngeen fi bàyyi tagg yonent bi defi lu ne waaye da ngeen jël tagg yonent bi def ko muy seen tarbiyu ginnaaw boo leen defee seen i farata def seen i liggéey chaque guddi rek da nga may leen di gis ci cant yi di leen gis ci programme bi ngeen di bégal taalibe yi di delloo si tamit ci taalibe yi di def li nga xamante ni képp ku bëgg mucc wala képp ka nga xam ne bëgg nga ëllëg nga jàkkaarloog yonent yàlla Muhammad te doo rus wala nga jàkkaarloog maam si Ahmad Bamba te doo rus li ngeen di def nii war na xool ci yéen tarbiyu ci yéen tamit fexe macha allah ngeen yokkute ngeen yàlla taxawu leen yàlla sàmm leen tey mën naa ni sëñ Modou tey lan moo leen dugal ci li nga xamante ni mooy xasida yi lan moo leen dugal tamit ci li nga xamante ni mooy bayit bi question yi yéen ñaara ko bokk na da kenn tontu rek après jox ko waaw yaakaar naa ne affaire bi de ndimbal la waaw suñu borom sens la dëgg la parce que tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam yomb na yombul waaw suñu borom bu la dimbalee ba nga bokk si nga dimbal la as tuut ba nga koy jéem di ko tagg rek dëgg la kon yow da ngaa war a sant barke sëñ Touba ndax am na ñoo xam ne bëgg nañ ko am nañ yéene bi lool mais suñ borom dogalu ko si ñoom dëgg la waaw moo tax suñ borom bu ko defee si yow rek yow da nga war a xam yow yaay kan waaw surtout ngeen nekk ay ndaw tamit di def li nga xamante ni mooy tagg yonent bi mu bëre nag ay gàllankoor bëre ay téq-téq bëre li nga xamante ni tey ndaw bu koy def boo ko joxul worma rek wala boo ko joxul cër rek mën nga fa bëgg defaroo waaye mën nga fa jaaroo yàq léegi nag yow en tant que nabien en tant que ki nga xamante ni da ngaa jël yoon gi nga xamante ni say kilifa moom lañ jël wala say mag moom lañ jël wala mboolem ku baax te bëgg yonent bi bëgg maam Serigne Touba rek moom la jël tey lan nga ciy conseillé sa morom yi nga xamante ni ñi ngi koy def lan nga leen di conseillé boo amee conseil boo leen di jox kii de amul yaakaar naa amul kii sellal dëggal jubal leeral dëgg la nit ki moom loo nekk sellal ko te di ko def te yàlla rek tax suñu borom da la siy wuy si aussi tamit nga jàng tamit parce que tagg yonent bi tamit jàng daf cee bokk jàng waaw ginnaaw boo defee say farata parce que yàlla suñu borom sax moo ko wax balaa nga may jaamu foofu nga xam ma yonent bi tamit boo koy tàgg foofu nga xool ay jikkoom rawatina nag nga jàng ay jikkoom ci jikkoom yu baax ci moom ni mu mënee yaatu ak ci ni mu yaatalee ak ci ni mu woyefee ak ci muy ni mu yoree jikkoy rafet waxuñu mën nañ parfait mën nañ am 100% mais day jaadu nga nekk ndaw nga fexe ba kilifa yi fu ñu tegoon seen tànk ba yow buñ la xoolee rek bu ñu xeeb sa sëriñ loolu tamit c'est important sëñ Modou waaw loolu laal nga point bu am solo parce que nit ki moom foo nekk rek jëmm sëñ Touba nga fa dëgg la ndeysaan waaw ab taalibe sëñ Touba fu mu nekk jëmm sëñ Touba dëgg la waruñu la fa jaare di yëpp sëñ Touba waaw suñ la xoolee présentement rek suñ la xoolee nii rek war nañ xemem si yow sëñ Touba waaw ku la gis rek defar si yow àdduna ak àllaaxira dëgg la boo dañ doon wax ñu ne jamono yonent bi am na koo xam ne nit ñi dañ doon jaamu yàlla bana xam nga nit ki lu day jaamu yàlla ba mujj gi day tàyyi day nagam mais am na koo xam ne buñ ko seeti jee xooli ko rek dañuy gis dañuy sawaraat amaat puissance gën a bëggaat suñu borom loolu nag
noonu la mel suñu digganteeg suñu sëriñ yeeg suñu jëwriñ yi. bu ñu demee bay xaw a kii rek bu ñu leen xalaatee rek gis leen rek wala seen jëmm yi rek dañuy gën a soññaat suñu bopp gën a amaat force. ci kan ngeen jébbalu. ñun si sëñ Galas Mbacke Sindiidi. sëñ Galas Mbacke Sindiidi taawu sëñ Abdou mooy taawu sëñ Abdoul Karim Mbacke. mooy taawu sëñ Abdou Karim Mbacke moom fa la nekk Touba fii. waaw mu ngi parcelle fii la nekkoon. parcelle mais dafa nelaw. waaw daa nelaw si Kazu Rajab. moom am na jëwriñ ba nga xam ne moom la leen. waaw mooy maam Cheikh Café. maam Cheikh Café. waaw kooku moo nekk yaraax. moo nekk yaraax tool Paava. kooku tey nu ñu munti mel. moom moo def si ñun tur yàlla bi ñuy tudd. fu ñu munti dem nit bu ñu demee ba gis duñu bëgg. yàlla ak moom la. waaw parce que si moom la ko jaarale. parce que da lay xamal ne ndaw boo nekkee ndaw. dëgg la da nga war a ni ko sëñ bi doon waxee. ndaw du taxawaalu. déedéet ndaw day nangoo liggéey. fonk ay waajuram. jaamu yàlla te loo am mu doy la. li maam Cheikh lu ñu maam Cheikh Ibrahima Fall doon wax rek. dëgg la naan jamono ngi ñëw ndaw ñi dinañ bëri bëgg-bëgg trop. dëgg la te duñ nangoo liggéey. tey jamono ji fa lañ toll sama genre yi. dañuy bëgg lu nekk la ñuy bëgg. am te duñ nangoo liggéey. te toll nañ ci jamono ji toll nañ ci jamono ji nga xamante ni ndaw ñi lu ne lañ bëgg am nangu ñu liggéey. bu fekkee da ngaa nekk ndaw Cheikh Ibra nag da ngay ñemee liggéey ñemee coono ñemee jaamu yàlla nekk ci li nga xamante ni mooy yoonu Cheikh Ibra di leen ñaanal bu baax yàlla na leen yàlla taxaw yàlla na leen yàlla yokku Seydina Aline yow tamit yaakaar naa li ñu laaj Modou dinañ la ko laaj nga nekk ndaw nag di tagg yonent bi yàlla defal la baat macha allah baat bu neex bu bóot boo yëkkatee rek wax dëgg fa dex yàlla sunu xel yëpp dafay dem ci maam borom Touba ak mboolem njaboot li mu njabootee wala mboolem ku mu njaboote ak ñun ñi nga xam ne moo ñu njaboote ak doomam yi baax yi sëtam yi baax yi nga xamante ni di ci cité kenn rek di Serigne Mountakha Bassir borom mbég mi borom kay gu neex di ko ñaanal yàlla bu baax yàlla na ko yàlla gën a bàyyi si njaboot gi yàlla gën a wéral cëram yi moom Serigne Mountakha Mbacké boo ko xoolee rek sa xel day dem ci maam Serigne Touba wala boo ko xoolee rek sa xol day dem ci yàlla day dem ci yonent bi day dem ci mbooleem mag mu baax parce que moom ni mu mel ci rafetal waaye ni mu mel ci dal waaye ni mu mel ci teey waaye ni mu mel ci xam-xam gu yaatu te rafet di ko ñaanal bu baax a baaxam mboolem li mu njaboote rek yàlla na leen yàlla teg loxo tey nga nekk ndaw Seydina Aline di tàgg yonent bi ban gis-gis nga am ci li ngay def yow ban gis-gis nga ci am. waaw kon nu ko Modou waxee rek. defe naa maam tàgg Rasulullah yombul. dëgg la barke maam Fallou. wallaay ndax boo ko xoolee si suñu sëriñ bu tedd bu baax bi. dëgg la Cheikh Ahmadou Bamba léppam yonent bi la. wallaay ndeysaan Sëriñ Touba. dafa jël viom yëpp. maam def ko si yoonu Rasulullah. wallaay Sëriñ Touba ak yoonu lislaam kon maam bopp dafay baax. ñun ñu koy def. dëgg la maam bàyyuma murid yi bàyyuma xaadir yi bàyyuma tijaan yi bàyyuma kenn képp kuy tagg Rasulullah rek dafay baax nga koy sellal nga koy sellal surtout barke maam Fallou dëgg la ndax pour mu wuyu si la dëgg faa nga sellal ko dëgg la ba pare premièrement nga am yar ak teggin surtout ndax lu mu la mayul du la ko xaj waaw surtout yar ak teggin am yar ak teggin maam boobu respecté ñëpp ko ñëpp barki sëñ Touba respecté këru diine yëpp tamit parce que ñun ñëpp ñoo bokk jëm ci buumu yàlla barki maam Fallou on est ensemble ñu ñëpp benn lañ wallaay barki ndeysaan sëñ Touba dëgg la ndax tey jii li ma bëgg moom la sama morom bëgg moom la keneen ak keneen wallaay ndeysaan barki sëñ Touba na fii koo fi jàkkaarloo boo fi jàkkaarloo nit ne ko bëggoo Rasulullah mu wan la visage am wallaay ndeysaan barki maam Fallou kon dafay baax ñu wane yar ak teggin ak sellal ak lépp barki sëñ Touba dëgg la tuddukatu yàlla nag maam bokk tuddukatu yàlla du nitu neen war nga am melokaan boo mel ko voilà tànneef la tamit si biir tànneef dëgg la ndeysaan faaw ñu tànne la nga ngir nga mën a tudd yàlla dëgg la ndeysaan Sëñ Touba ndax baat bi dafa sell dafa neex dëgg la dafay dugg si xol ba pare dafa diis dafa oyof barke maam Fallou dëgg la ndeysaan kon maam pour nga tudd ko faaw yooyu noonu yëpp daje si yow wallaay ndeysaan yàlla na leen ko yàlla defal amiin waay loolu yëpp yàlla na daje ci yéen amiin yàlla gën a wéral baat amiin yàlla gën leen taxaw amiin yàlla gën leen barkeel amiin yaakaar naa nag am na loo leen ci bëgg wala am na foo leen ci jëm wala am ngeen ay projet wala am ngeen li nga xam ne yéen a ngi koy waaj maanaam ngeen def seen single wala soit ngeen génnee seen cassette ba nga xamante ni di ngeen koy bëggalee seen fans parce que am ngeen ay fans ñëpp leen di bëggee parce que booy xool YouTube bi gars yi ni ñuy réagir xam ni nag gars yi ñu ngi leen di bàyyi xel te ay ndaw ngeen te ndaw nag dafay am projet dafay am pas-pas yaa ngi dégg am lu mu bëgg am li mu gëm affaire yi bu ñu yàcc rek nekk ci benn place affaire yi boo ci nekkee day jaadu nga jël sa bët teg ko fu sore
mais bul yàkkamti parce que yàgg bawul dara bu la yónni yàggee rek yàgg bawul dara bu leen yàkkamti teey leen waaye nag am ngeen ay projet léegi projet yi nag mboolem ñu leen di seetaan seeni nit ñi ngi leen di seetaan seeni kilifa ñi ngi leen di seetaan seeni xarit ñi ngi leen di seetaan waaye seeni am di jàmm ñi ngi leen di seetaan te peccum liir bu neexee yaay jàpp ca wàgg ya te yéen ñii ay xale yi jara jàppale ngeen dëgg fa neex yàlla wax leen nag seeni projet ñi leen di seetaan nag mën ci jàpp nag barki sëñ Touba pour singal yi moom na gars yi waaj dëgg la barki sëñ Touba na ñëpp waaj dëgg la singal yi du jug barki sëñ Touba yu bëri la ndigal la ñuy xaar rek dëgg la mu jot ñu wàccee singal yëpp te bu génnee ñëpp dinañ kontaan wallaay saa yi jot na lancé benn waaw jot na lancé benn bu yéeme bu ñëpp di bàyyi xel dëgg la barki Maam Fallu kon nañ waaj bu baax naa yaa ngi ñëw rëppatal yaa ngi ñëw lépp a ngi ñëw barki sëñ Touba singal yi day gën a yaatu barki Maam Fallu dëgg la waaye singal yi day gën a yaatu waaye ngeen nekk ay ndaw nag nekk yaraax mu nekk nag dëkku diine yaraax mu nekk dëkk bu baax nekk dëkk ba nga xam ne dëkku exemple la nekkul liñ fa dëkk moo tax ñu koy wax waaye loolu lañu gis parce que lundi ba dimanche saa boo demee rek dégg baatu laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam soo ko déggul ci muriti di nga ko dégg ci tijaani wala nga dégg ci laayeni wala nga dégg ci xaadri wala nga dégg ci ñaseen yi loolu nag ñaan la ñaan googu nag yàlla defal ñu ko ñun dañ koy sante yàlla bu baax a baax a baax di leen ñaanal tamit bu baax yàlla leen yàlla gën a taxaw sëñ Modou nag ñu jël ki nga xam ni moo nekk ci ligne di woote ni salaamaaleykum salaamaaleykum waaw salaamaaleykum allo waaw allo sëñ bi ñi ngi lay nuyu di la ziar yaa ngi si jàmm ñi ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah tur bi ak foo ñëwee waaw man la sëñ Baara waaw sëñ Baara maa ngi lay ziar bu baax sëñ Baara Kër Ndiaye Sañaan sëñ Baara Sañaan sëñ Baara Sañaan foo ñuy woowee waaye woote Kër Ndiaye Lo yaa ngi wootee Kër Ndiaye Lo ana waa Kër Ndiaye Lo waaye ñu sant bu baax a baax ñu ngi lay dalal bu baax suñu émission bu tedd bii di émission diwaan bi kontaan naa si affaire émission bi macha allah dëgg la ndeysaan yaa tax ma teel a wàcc ndeysaan waaw ñu sant bu baax a baax dëgg la ñu ngi sama jóorin moom maa ngi koy ziar dëgg la mi ngi lay dégg ñu ngi lay ziar bu wér waaw yal na yàlla dafa jàmm rek allahumma amin yaa dafa leen taw fee rek amin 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 yàlla boo leen gis leen ragal amin barke sëñ Fall amin ñun amul kenn ku sëñ Fall wallaay ndeysaan wallaahi amul sëñ Fall yaa dama teel a wàcc jóge teel a wàcc ngir yéen wallaay ndeysaan yéen jaral ne ma lépp bàyyi billaahi dëgg la ndeysaan kontaan naa trop ci affaire bi jërëjëf ñoo la gën a kontaan macha allah waaw bu tiit bu ragal sëñ Fall bi fépp incha allah jërëjëf incha allah bu nu fàtte rek ndaxi la naa rek jërëjëf rek boobu naa dina wa seytaan yàlla yal na yàlla dafa jàmm allahumma amin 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 waaw sëñ bi kontaan naa trop jërëjëf ñoo la gën a kontaan jërëjëf incha allah ok waaw jërëjëf merci beaucoup moom mi ngi doon wootee fële ca Kër Ndiaye Lo di nuyu bu baax waa Kër Ndiaye Lo yëpp macha allah kon bu ko defee comme fi ñu daanelee rek la ñuy yëkkatiwaatee di leen ñaanal bu baax yàlla na leen yàlla gën a taxaw amiin amiin ngeen bañ a yàkkamti parce que yàkkamti yàkkule fi ngeen teg nii seen tànk li ngeen di def yàlla boo leen ci gis seen bopp parce que ndaw dafa gaaw a gis boppam li ñuy wax ni pour conseiller la pour ñun ñëpp ñu gën a taxawaat gën a yeesalaat pas-pas yi gën a fonkaat li ñu yor parce que am ko tax xamoo ko ñàkk ko tax xam ko sax moo ko gën parce que boo ko amaatee di nga ko téye kon nag ñun li ñu am ni yàlla buñ ko ñàkk mais nag yàlla nañu yàlla kàttanal yàlla nañu yàlla dooleel ñu xam li ñu yor ñun lan la parce que tamit li ñu yor dafa jafe parce que yëf yi nekkul ku ne ciy bokk dañ la ciy boolee nga bokk ci waaw parce que ku ci nekk bëgg na ci bokk waaye ku ci bokk waaye yàlla moo lay baaxal yonent bi baaxal la mag ñu baax ñi nga xamante ni yaa ngi topp seen tànk ñu boole la si seen njaboot kon ñun nag yàlla nañ nekk njaboot ci li nga xamante ni mooy sunuy kilifa di wax ni nag war nga ñu bégal ci maam Saliou parce que bañ fi ñëwee woon bégaloon nga ñu ci maam Saliou lool ndeysaan te ñun dañoo bëgg maam Saliou waaw dañ ko bëgg parce que Serigne Saliou Mbacke borom julul borom jàppandal borom njoowaan nga ca ron xay ga moom mi nga xamante ni macha allah ndaw ñëpp a ko bëgg Serigne Saliou koo waxal mun la barki Serigne Saliou loolu nag li ko may mooy liggéeyu nitu yàlla wala liggéeyal yonti yàlla Muhammad ba mu tappal la garaat tey Cheikh Saliou Mbacke loolu moo ko
may li mu am moo tax saalixiin yi ak saalixaat yi ñoom yëpp tey boo tuddee Serigne Saliou rek seen xol yëpp sedd di ñaan yàlla nañu yàlla tas ci barkeem ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee sëñ Modou ñu bàyyi la ci maam Saliou waaw loolu moom dafa may neex trop da sëñ Saliou moom mën a woon jox leen ma ndaw ñi mënuñu waxtaan ba pare ma def si ñoom waaw li sëñ Tuubaa daan def ci mag ñi wallaay ndeysaan te loolu la def ci ndaw ñi de waaw loolu la def ci ñoom jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom ci maam borom Tuubaa li ñu doon def ci mag ñi wallaay def nañu Serigne Saliou def nañu loolu waaw kay yàlla Baye Sall Mbàkke yaay borom yërmande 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 yàlla Baye Sall Mbàkke mooy borom yërmande Baye Sall Mbàkke yaay borom yërmande Baye Sall Mbàkke yaay borom yërmande ndeysaan Baye Sall Mbàkke yaay borom yërmande Baye Sall Mbàkke yaay borom yërmande Baye Sall Mbàkke yaay borom yërmande Baye Sall sangu Seex Béthio Thioune mooy borom yërmande Baye Sall Mbàkke yaay borom yërmande Baye Sall Mbàkke yaay borom yërmande Baye Sall Mbàkke yaay borom yërmande ana soppay Serigne Saliou ana soppay Serigne Saliou borom njurul borom daaray oxraay borom yërmande Baye Sall Mbàkke yaay borom yërmande yàlla Baye Sall Mbàkke yaay borom yërmande Baye Sall Mbàkke yaay borom yërmande salaamaaleykum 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 aywa xam naa di salaamaaleykum aywa xam naa dina ñëwaat incha allah dama ko dem na xam naa dina ñëwaat aywa ñu bàyyi la yàlla Baye Sall Mbàkke yaay borom yërmande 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 yàlla Baye Sall Mbàkke yaay borom jamono Baye Sall Mbàkke yaay borom yërmande dimbali nga ñu teral nga ñu Seex Saliou way borom yërmande Baye Sall Mbàkke yaay borom yërmande ana soppay Serigne Saliou ana soppay Serigne Saliou borom daaray njur borom daaray oxraay borom yërmande Baye Sall Mbàkke yaay borom yërmande yàlla Baye Sall Mbàkke yaay borom yërmande Baye Sall Mbàkke yaay borom yërmande Seex Saliou wéetal nga noo yaay borom yërmande Baye Sall Mbàkke yaay borom yërmande wéetal nga noo Baye Sall borom yërmande Baye Sall Mbàkke yaay borom yërmande wéetal nga noo bilaay yaay borom yërmande Baye Sall Mbàkke yaay borom yërmande Seex Saliou wéetal nga noo Mbàkke yaay borom yërmande Serigne Saliou borom
yërmande wéetal nga noo Baay Saal borom yërmande moo di Baay Saal Mbàkke mooy borom yërmande yow la nu miin nga dem ba noo Seex Saaliw Mbàkke borom yërmande Baay Saal Mbàkke ki moo yërmande wéetal nga noo Baay Saal borom yërmande moo di Seex Saal Baay Saal Mbàkke ay borom yërmande yow la nu xam nga dem ba noo yaay borom yërmande Baay Saal Mbàkke ay borom yërmande yow la nu miin nga dem ba noo Seex Saaliw Mbàkke ay borom yërmande Baay Saal Mbàkke ay borom yërmande wéetal nga noo bilaay borom yërmande Baay Saal sangub Seex Béthio Thioune borom yërmande wéetal nga noo bilaay yaay borom yërmande salaamaaleykum allo asalaamaaleykum aywa xam naa moom dina ñëwaata mat ko ci Serigne Saliou rek aywa wéetal nga noo bilaay yaay borom yërmande Baay Saal Mbàkke ay borom yërmande wéetal nga noo bilaay yaay borom yërmande Baay Saal Serigne Saliou ay borom yërmande suma jooyee dama gisul kama miinul kama daan joxota dun kalaaj ma nga Tuuba suma jooyee dama gisul kama miinul Seex Saaliw Mbàkke moom ma nga Tuuba dootuma way kenn ku dul Rasulullaay dootuma way kenn ku dul Rasulullaay ak Seexuna Bamba mi nu may Rasulullaay Yàlla ne kuy way na nga way njol maaka ak gaay baax yi fi liggéey ba ami jàkka Yàlla ne kuy way na nga way njol maaka ak gaay baax yi fi liggéey ba ami jàkka Allahu min kulli karim min akramo man amo xaadallahu takarramo azim law kullaka imani wala simi lisana li rahmani wajubi suguri bila kufurani tufai sabo manirani Seex Bamba nirani jarama Seex Saalu ya mata andal kula am dootu ñàkk bay xaaraane jarama Seex Saalu ya mata andal kula am dootu ñàkk bay xaaraane boo dematul bul tere kuy jëm sa borom Tuuba Xaadima fa nekkal sa borom boo dematul bul tere kuy jëm sa borom Tuuba Xaadima fa nekkal sa borom waaye su ma jooyee dama gisul kama miinul kama daan jox te dun kalaaj ma nga Tuuba masha Allah Serigne Saliou ma nga Tuuba salaamaaleykum maaleykum salaam. sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar di lay delloo ziar bu wér. tur bi ak foo ñuy woowee maa ngi wootee Yaraax fii.
yaa ngi yaraax noo tudd. Adama. Adama ani waa yaraax. ñu ngi si jàmm baax a baax. ñu ngi lay bëggee di la dalal ci émission bi. waaw bëgg a wax ci sama sikarkat yu baax yooyu. dëgg la. ndaxte Baye Modou Maam. waaw ak Seydina Aliou. waaw. ay nit ñu baax lañu. loolu moom dëgg la. ndeysaan mën a sikar lool. wallaay lool amum yar lool ak taalibe. ndeysaan waaw am yar ak taalibe loolu moom dëgg la waaw. waaw dëgg la. Baye Modou Maam ak Seydina Aliou moom. ndeysaan waaw. loolu invité bi nga invité nii tawfeex bu yaatu la. dëgg la ndeysaan. ndax ñoom dañoo bëgg Serigne Galas. wallaay ndeysaan dëgg la de. ñoom Serigne Galas rek lañ bëgg. wallaay ndeysaan. waaw ñoom dañoo bëgg Serigne Galas. wallaay loolu moom dëgg la moom. waaw kon nag di leen ñaanal rek yàlla baati gën a wér. waaw amiin amiin barke sëñ Tuubaa ñu. waaw di ñaanal télé boobu. ndeysaan. ndaxte li nga def nii dafa rëy. dëgg la ndeysaan. gis ay jeune talent ci sa koñ nga leen di invité. ndeysaan dëgg la. waaw yombul. déedéet wallaay ndeysaan. di ñaanal télé bi daal ci kaw ci kanam rek. amiin waay amiin. di leen ñaanal ñoom ñaari seen baat gën a wér. amiin allahumma amiin waay ñu bokk lépp. waaw ci kat yi gën a yaatu. jërëjëf macha allah. jërëjëf waaw xam naa dañuy yamandi foofu kàddu yi rek bu ci kanam. wallaay ndeysaan wallaay. waaw kon bi ñëpp a ngi leen di bëgg nag. waaw kon ñëpp a ngi leen di seetaan. ñëpp a ngi leen di seetaan wallaay ndeysaan. macha allah. jërëjëf ayoo macha allah ñu ngi bég bu baax ci wooteem ñu ngi doon wootee fële ca Yaraax gis nga témoignage yi nga xam ne mi ngi koy def ci yéen di leen ñaanal bu baax yàlla na leen yàlla gën a taxaw daanaka liñ amoon ci waxtu bi sax daanaka waxtu bi xoj nañu te doyaluñu parce que ñun moom saa bu ñu leen invité rek duñu doyal ci yéen parce que li ngeen fii def dafay neex lool dugg ci xol di leen ñaanal bu baax yàlla na leen yàlla gën a taxaw ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam naa ñu bàyyi seen Aline rek mu sant gërëm joxe kàddu gu mujj seen Aline aywa xanaa ñi jël ki nekk ci ligne bi rek téléphone bi gaa ngi doog a réagir asalaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. ziar wér. tur bi ak foo ñuy woowee. Yaraax la ñuy woote. Yaraax ani waa Yaraax. ñu ngi si jàmm baax am. ñu ngi lay dalal bu baax di la bëggee. wallaahi kay si la péede. di kontaan bu baax ci sa woote. jërëjëf la kay. xanaa ñu bàyyi la ak sunu invité yi aywa. Modou. waaw. daanaka jëriñ Diouf jëriñ Toutànke mooy woote. dëgg la ndeysaan. Modou Maam ak Sey. ay góor yàlla. jërëjëf macha allah. daanaka ñu ngi leen di ci turu daara ji yëpp ñu jërëjëf ñu ngi kontaan bu baax jërëjëf ñu ngi kontaan. jërëjëf macha allah. waaw jërëjëf. kontaan nañ waaw jërëjëf kontaan nañ. allo yaay. salaamaaleykum yaay ñi ngi ziar. dëgg la. amin allahumma amin amin allahumma amin yaay booy amin yaay. jërëjëf ñoo gën a kontaan jërëjëf. macha allah jërëjëf. moom sama yaay la ah. ndeysaan. soxna Khadija Ba. ndeysaan. nekk ku baax. ndeysaan. macha allah nekk ku oyof. nekk fële ca Patisen. di ko nuyuwaat bu baax di ko gërëm bu baax. di fa liggéey bu mucc ayib. liggéey bu am solo. nekkal fa travailleur yëpp. macha allah. di ko ñaanal bu baax yàlla na ko yàlla taxaw moom suma jigéen soxna Absa Diop ñoom ñëpp macha allah. yàlla na leen yàlla sàmm bu baax yàlla gën leen taxaw bi jaay neel Moustapha ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum. allo. xam naa aywa moom dina ñëwaat xam naa seen Aline ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu gu mujj. liñ ma ko jéggale faa ma laal ci sëñ Fall. waaw aywa kon may ma une minute ci sëñ Fall. Baay Galas ñëw na noflaay gi ñëw na xéewal gi doy na noppal na réew mi. Baay Galas ñëw na noflaay gi ñëw na xéewal gi doy na noppal na réew mi. Baay Galas ñëw na noflaay gi ñëw na xéewal gi doy na noppal na réew mi. Baay Galas ñëw na noflaay gi ñëw na xéewal gi doy na noppal na réew mi. neex ma
ma Seex Fallilu Seex Fallu laay neex ma Seex Fallilu Seex Fallu laay yaay satu sunu maam Jaaratu laay Seex Fallu ñëw na noflaay gi ñëw na xeewal yi day na noppal na réew mi satum ñangoo doomi saamaan ku jeeti yu woo ay satum ñangoo doomi saamaan ku joogi ne woo Sëriñ Fallilu doole Yàlla Seex Fallu ñëw na noflaay gi ñëw na xeewal yi day na noppal na réew mi Masha Allah Seex Fallu ñëw na xéewal gi ñëw na noflaay gi ñëw na noppal na réew mi moom Serigne Fallou Mbacké Baye Mbène Masha Allah yàlla nañu yàlla gën a def ñu koy gën a bëgg aywa nga joxe waale sa kàddu gu mujj parce que ñu ngi yëkkati jotaay siyaar ak ñëpp di tuubalaat ñëpp barke Sëñ Tuubaa dëgg la di ñëpp barke Sëñ Tuubaa di sant ñëpp di gërëm ñëpp jërëjëf képp ka nga xamante ne yaa ñuy suivre rek wallaay Maam Fallou ak képp ka nga xamante ne amoon nga yéene bi mais yi de jamono tënk la dëgg la lay siyaar di la tuubal lu yaatu barke jërëjëf Maam Fallou jërëjëf di la wax jokka njël jaajëf jërëjëf merci beaucoup aywa jërëjëf sëñ Modou joxel sa kàddu gu mujj man daal maa ngi sant ñëpp dëgg la te di leen baaluwaat àq bu baax jërëjëf waaw di wax ñu gën ñoo ñaanal rek ñun amuñu lu dul lii wallaay ndeysaan amuñu lu dul tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam jërëjëf moom dong lañ am maa ngi nuyuwaat sama yaay di nuyu sama maam Marie di ziyaaraat jëwrin maam Cheikh di ziyaar jëwrin Lamp Pape Diouf Fallou maa ngi bëggee ñëpp maam Jaara Xadi Amina bàyyi ma kenn ba si yow mii jërëjëf di la ñaanal jàmm ak gudd fan jërëjëf ak sutura xéewal bu sax dàkk Masha Allah waaw di leen wax ñu xaar ñu jërëjëf parce que am na benn madda bu ma génnee sax fan yi xam naa beneen yoon dinañ ko indi incha allah nañ ko merci beaucoup kii waale jërëjëf merci beaucoup ñu ngi bég bu baax di nuyuwaat mboolem ku ñu doon seetaan di kontaan bu baax a baax ci ñi ñu doon seetaan bu baax di leen ñaanal jàmm gu sax dàkk yal na leen yàlla taxaw yal na leen yàlla gën a barkeel ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amiin di nuyuwaat bu baax a baax nag sama yaay ju génn fii léegi di soxna Xadijatu Ba nekk fële ca Patisen nekk ku baax macha allah di fa liggéey bu am solo di fa liggéey bu mucc ayib nekkal fa travailleurs yi macha allah si diggante seen àq ak seen yelleef moom ak soxna Absa Diop bu baax mi suma mag ju baax ji di leen ñaanal bu baax yal na leen yàlla taxaw yal na leen yàlla jàppale yal na leen yàlla defal ndam ki le meilleur gagne yal na yàlla barkeel lépp di nuyuwaat nag bu baax a baax Serigne Cheikhouna Sall mi nga xamante ni tey boo leen gisee jàllaabe bu rafet bii ma sol moom moo ma ko jox yàgg na ma ko jox nekkul tey nekkul suba di ko ñaanal bu baax yal na ko yàlla taxaw yal na ko yàlla barkeel moom ak ki nga xamante ni ñooy Basirou Sall nekk fële ca Dakar Faidherbe macha allah di leen ñaanal bu baax ñoom Abou ak mboolem ku nekk ci place ba rek di leen ñaanal bu baax yal na leen yàlla yokk waaye yal na leen yàlla taxaw yal na leen yàlla barkeel ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom Cheikhouna Sall gën ci man gën la ci man nekk sama sponsor leader di nuyuwaat bu baax a baax waa DKC ñoom nag du ma fàtte di leen nuyu mboolem airport boo leen gis ma takku ko mu rafet te mu ci ayib ñoom ñoo ma koy jël di ma ko jox tous les vendredis di leen ñaanal bu baax a baax waa DKC ñu ngi nekk fële ca Kër Massar Malika côté benn braak ci marché Fat Doumbouya bi di leen ñaanal bu baax yàlla na yàlla taxaw lépp luy matériel électronique rek boo fa demee di nga ko fa fekk ñu defal la xéewal defal la lu mucc ayib di leen ñaanal bu baax yàlla na yàlla taxaw bi yaay nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam di nuyuwaat bu baax a baax sama benn jigéen bu baax moom tamit noonu lay yëngoo ci wàllu airport nekk fële ca Thiaroye tableau Tivaouane macha allah di jalinka sok macha allah di leen ñaanal bu baax a baax jalinkee sok bu baax yàlla na leen yàlla taxaw bu baax yàlla na leen yàlla barkeel bi jaay nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam mboolem ku ñu doon seetaan wala mboolem ki nga xamante ni yaa ngi doon teewul rek di la ñaanal bu baax a baax yàlla na la yàlla taxaw bi jaay nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam di nuyuwaat nag bu baax a baax sama benn jigéen nekk fële sa Thiaroye tableau Tivaouane moom tamit dafay doog a door di yëngu ci wàllu airport ci wàllu écouteur macha allah boo leen gisee des fois may takk yenn airport yi rafet yi ñoom ñoo ma koy jël di ma ko jox di waa Jalinge sot macha allah di leen ñaanal bu baax yàlla na leen yàlla taxaw yàlla na leen yàlla barkeel bu baax a baax di ñaan yàlla lépp lu ñu sumb rek yàlla na ko yàlla barkeel ñoom seen numéro téléphone di 71 011 68 12 macha allah boo leen woowee rek lépp loo bëgg ci wàllu airport bu rafet capacité bi neex son bi neex
dinañ la ko defal bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mboolem ku ñu doon teewlu rek ñu ngi bég di kontaan ci ñoom bu baax a baax di leen ñaanal yàlla bu baax a baax yal na leen yàlla taxaw waaye yal na leen yàlla sàmm yal na leen yàlla aar yal na leen yàlla làq fa yàq yeegul ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyuwaat bu baax sunu rakk ji nga xamante ni moo génn ak ñun ci feeri rafet yi nekk fële ca yëmbal macha allah yëmbal nag fële fi nga xamante ni mooy station yëmbal ci local ba boo demee fekk ko fa mboolem loo soxla ci verre yu rafet rek dina la ko defal moom tamit numéro téléphone am di 76 010 66 71 macha allah. Karbala nee na mu lay ziar suñu lépp la dina ñaanal bu baax. sëñ Karbala ñi ngi koy nuyu bu baax di koy ziar. oustaz Makhtar Thiam ñi ngi lay nuyu bu baax di la ziar. jëwriñ Moussa Ka moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar bu baax. mboolem ku nekk yaraax rek tey tagg Yonent bi rek ñu ngi lay nuyuwaat bu baax. di la bëggee di la ñaanal yàlla bu baax yal na la yàlla taxaw. di nuyuwaat waa Jama TV yëpp mboolem ku fi nekk rek ñu ngi lay nuyu techniciens yi ñi doon réaliser émission bi di nuyu directeur bi mboolem oustaz bu fi nekk mboolem animateur animatrice ñi ngi leen journaliste ñi ngi leen di ñaanal bu baax yal na leen yàlla taxaw yal na leen yàlla barkeel di nuyuwaat tamit waa yaraax bu baax a baax a baax ñoom amuñu seen fay di ñaan yàlla yàlla mi am seen fay yal na leen yàlla defal jàmm bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di leen jox dig daje vendredi bii ñëw inshallah ci beneen nabiyee wala ci beneen invité wala ci yeneen oustaz yàlla nañu yàlla may dégg ak topp may ñu fekkee ak tal ci barki yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu lu ala al mustafa ya kullama